الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين gannaaw bu ñu santee tey màggal borom bi subhanahu wa ta'ala ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu yéen suñu mbokk auditeuru chaîne Jottali Rek ñu ngi leen di nuyu di kontaan lool ci abonné bi ngeen di abonné ak déglu bi ngeen ñuy déglu jël seen yitte yépp def ko ci ñun ñu ngi leen di nuyu te di leen remercier ci loolu te di leen ñaan yéen ñi abonné gul nag ngeen dem ngeen abonné parce que ci ramadan bii ñu jëm ñu ngi ci ak ay thèmes yu am solo thèmes yoo xamante ne dina la jàngal sa diine xamal la borom bi subhanahu wa taala lan la wax ci li nga xamante ne mooy weeru koor xamal la li nga xamante ne boo ko defee kat mu yàkkal la sa weeru koor ak li nga xamante ne ngëneel la ci weeru koor ak jullit bi kat ay comportement am donc il est temps ngeen dem abonné ci chaîne YouTube bi parce que dinañ nekk ak yéen ci programme weeru koor bi ba koor gi fi muy jeexee incha allah di ngeen ànd ak seen mbokku Fatima Zahra mu leen di présenté thème bi nga xamante ne mooy ngëneel yi nekk ci weeru koor ak di leen fàttali yi nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala daf ko bëgg ci weeru koor di ngeen ko am chaque mercredi à partir de 22h sur votre chaîne Jottali Rek ak seen mbokku Fatima Zahra di wax nag du ñun kese ñoo fi nekk di ko présenté bëri na ay oustaz yu fi nekk ku ci mel ni oustaz Albouni dina ñëw ak yéen ki nga xamante ne mooy Tafsir Gassama tamit dina ñëw ak yéen dinañ ñëw ak yéen ci ay li nga xamante ne mooy jàngale yu am solo ci l'islam jëm ci li nga xam ne mooy weeru koor donc sama mbokku jullit nga prêter nu attention duñu déglu foo tollu ndax lépp luñ fi indi rek ngëneel lay doon ci yéen incha allah di leen wax nag thème bi mooy ngëneel li nekk ci weeru koor thème bi mooy yow mi nga xamante ne kat yaay woor te xamoo woor borom bi subhanahu wa taala lan la ci wax ak lan la ci jàngaleel dinañ ci ñëw ak yow incha allah di wax ni borom bi subhanahu wa taala moo tànn li nga xamante ne mooy fukki weer ak ñaar yi jël ci li nga xam ne mooy benn weer dong di weeru ramadan def ko li nga xamante ne mooy weeru njéggal weeru tuub weeru yërmande weeru alquran weeru partage weer boo xamante ne kat yow sama mbokku jullit bonus la pour nga daw ci lan nga daw ci li neex borom bi subhanahu wa taala daw ci li nga xamante ne kat bàkkaar yi nga nekkoon durant 11 mois yépp nga tuub borom bi subhanahu wa taala jéggal la ko donc nag bul nangu mukk sama mbokku jullit avantage bi ak bonus bi raw la ngay xoole ba borom bi ba bokkoo ci ñi borom bi subhanahu wa taala di baal ginnaaw bi ramadan jeexee ci ramadan bi da nga war a nekk ci école de formation nga xamante ne kat boo ci génnee rek yow réussite ngay toll ndax di nga fekk borom bi subhanahu wa taala jéggal la say bàkkaar nga tegu ci yoon bi nga xamante ne doo jug te yoon boobu la borom bi subhanahu wa taala gërëm borom bi subhanahu wa taala kat mu ngi wax baada auzu billahi min ashaytan rajim mu ne yaa ayyuhal lazina amanu ey yéen ñi gëm kutiba alaykumus siyaam farataal naa ci yéen koor kama kutiba alal lazina min qablikum comme nama ko farataale ca ña leen fi jiitu woon la'allakum tattaqun ndax ngeen ragal yàlla ay yaaman man dudaat ci ay fan yu néew li nga xamante ni kat borom bi subhanahu wa taala bàyyi na la ngay lekk bàyyi la ngay naan bàyyi la ngay def lu neex bàyyi la ngay caaxaan bàyyi la nga nekk ci say besoin personnel durant ki weer ak benn mu jël moom benn weer bi rek mu ne kat li nga doon def ci at bi yépp ci ñaawteef wala ci yaa xam ci li nga nekkoon ñëwul nga tuub jëmale ci man nga jéggal man borom bi subhanahu wa taala ci ay fan yu néew nga jéggal parce que borom bi subhanahu wa taala nee na sama jaam kat mën na def bàkkaar yu tollook montagne mais man borom bi subhanahu wa taala sama jaam boobu bu ñëwee tuub tawbatun nasuuqa mu tuub boo xamante ne kat dafa dëggu si moom man borom bi subhanahu wa taala dinaa ko jéggal donc nag bu ñu nangu mukk occasion bi ñu rate ko nañu jéggalu jëm ci borom bi subhanahu wa taala ku nekk xam na ni l'islam kat juróomi ponk la am juróomi ponk yooyu ñu jël ci benn nga xamante ne bokk na ci muy weeru koor di shahru ramadan bi ñu nekk donc nag jàppal ni sama mbokk jullit weeru koor bi ñu nekk du xiifal dong ak mar naan dong bari na lool ay principe di nga gis nit koo xamante ne kat wóor na ba weeru koor gi jeex durant 30 jours yëpp moom amul lu dul
xiifal amu ci tiyaaba jëlewu ci tiyaaba jëlewu ci jàngat jëlewu ci dara ndax lan sàggante te borom bi subhanahu wa taala yombalal ñu lépp ne kat may naa leen bonus boo xamante ne dootoo leen ko am abadan ci weer bi rek ngeen ko mën a amee donc tuub leen il est temps ngeen dellu ci man mi nga xamante ne maa leen wàccee ci suuf pour ngeen jaamu ma mu ne yaa am weeru koor bi damay tijji li nga xamante ne mooy ay buntu aljanna ci weeru koor bi dinaa tëj buntu safara yi ci weeru koor bi kat dinañ jéng iblis ak ay njoñam donc nag nañu xam ne ñun ñëpp instant bi ku ci nekk sa naf su bopp ngay demee ki nga xamante ne balaa weeru koor bi di ñëw mu ngi teg woon ci yoon bi ko borom bi subhanahu wa taala teg moom na ci continuer rek nekk ki nga xamante ne nag moom dafa nekkoon ci ñaawteef nekkoon ci lu xamante ne borom bi subhanahu wa taala neexu ko donc il est temps mu repentir mu jëm ci borom bi subhanahu wa taala suñu wooree nag nekkul lekk beeg daan bu ñu wooree nañu xam ne suñu cër yëpp dañu war a woor làmmiñ bi dafa war a woor bët ji dañu war a woor waroo wax lu neexul borom bi subhanahu wa taala waroo xool lu neexul borom bi subhanahu wa taala sa tànk bii waroo ko teg fu neexul borom bi subhanahu wa taala donc na nga saxoo zikr ndaxte borom bi subhanahu wa taala wàccee na alquraanam bii ngir mu wettiluñu moo tax mu wàccee li nga xamante ne mooy alquraan ci weeru koor saxru ramadan unzila fihi alquraan donc nañu jàng alquraan ñu teewal alquraan nekkul jàng rek la nekk ci contenu bi déedéet na nga jàng li nga xamante ne kat daf lay njëriñ même gannaaw ramadan bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci ki nga xamante ne kat moom war na xam ne ramadanam réussir na borom bi subhanahu wa taala jéggal na ko bokk na ci ñi nga xamante ne kat ñoo réussir seen ramadan kooku nga xamante ne mu ngi doon def lu baax ci weeru koor ba weeru koor bi jeex mu continuer di def li nga xamante ne mooy lu baax mu continuer daan ko def donc yow mi nga xam ne yaay sama mbokku jigéen na nga xam ne yow sa devoir bari na lool ci ramadan de un sa comportement sa habillement li nga daan sol na nga gën a changer sa habillement ngay sol lu jot sa bopp bi borom bi subhanahu wa taala daf ñu sant nañ ko muur bu dee daawoo ko muur nag occasion la ci ramadan bi nga muur sa bopp ngay wax li neex borom bi subhanahu wa taala di dox ci li neex borom bi subhanahu wa taala te bul jël sa temps yépp sacrifier ko ci réseaux sociaux wala nga jël sa temps yépp sacrifier ko ci ay lan damay dàkk koor damay seetaan ay film wala damay lido wala damay génn fii ak samay xarit dem nga nekk daal nga sacrifier sa temps ci loo xamante ne neexul borom bi subhanahu wa taala nañ moytu loolu foo mënti toog astaghfirullah nit mën na ko alhamdulillah nit mën na ko donc fu ñu toll nañu dëkkal suñu làmmiñ bi ci tudd yàlla ak jigéen ñi nga xam ne kat ñoom dañuy toog naan dañuy dàkk koor toog ci mbedd bi nekk ci deru doomu aadama yi na ngeen xam ne nag da ngeen di xiifal doom parce que yow mënoo woor ba ngoon jot nga jël yow li nga xamante ne man je ne peux pas comprendre yow nit di jaamu yàlla nga jël sa jaamu yàlla bu jox ko beneen doomu aadama bàyyi sa bopp yow nit ki mu ngi woor di dem ci ay besoin am yow nga woor toog nekk li nga xamante ne mooy ci dara donc nag dañu xam ne ci weeru ramadan bi ñu nekk bul mësa nangu woor ba ngoon jot ñu jël sa tiyaaba jox ko sa moroomu jullit bul nangu woor ba ngoon jot te amoo ci lenn lu dul lan mar naan ak xiif ñu xam ne nag weer bi tamit weeru partage la nañ ciy partager yow mi nga xamante ne dangaa dëkk ak ñoo xam ne ay néew di doole lañ dangaa dëkk ak ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ay miskin lañ yow yàlla may na la fa tabaarakallah parce que keroog yawmal qiyaam yàlla dina la laaj alal bi mu la dénkoon ana ci lan nga ko doon def bu dee nag mosoo ko woon def ci dara lu dul ci pookaru dunya bi da nga xamante ne xayaata dunya yemul fii dong te ya borom bi subhanahu wa taala defal na la nag chance boo xamante ne mën nga ko accomplir muy lan ci weeru ramadan bi ñu nekk nga xool sa moromu jullit boo xamante ne tane nga ko nga jàppale ko gis nga nit ku woor ba ngoon nga kiiwal ko nga jox ko mu ndogu mu woor ba ngoon nga jox ko mu ndogu am nga tiyaaba nit ku woor te moom yàqul ci tiyaabawam dara ci ki nga ko jox yàqul ci tiyaabam dara wàññiwul ci tiyaabam dara mais yow moom ku ko jox am nga fayu nit ku woor imaginer yow tamit nga wooroon du amoo ñaari tiyaaba donc nañ xam ne weeru partage ñu xam ne tamit weeru jàmm la nekkul damay woor rek damay ñàngal damay mer ku wax dara ma xëpp ci kaane
reetaan yàqul koor donc nañu sekk jàmm ci kër yi mais da ngay gis da ngay dugg ci oto nga fekk nit ki mu ngi toog yow il suffit nga laal ko rek def na histoire ndax lan dañoo woor moytu tamit loolu ñu xam ne weeru koor dañoo war a kontaan parce que weer bi mënoo ko jullit bi yow da nga war a xam ne weer bi mooy weer bi gën a màgg ci sa weer yi ndax weer bi ci la borom bi subhanahu wa taala jagleel ñu nuit di destin muy lan zuuru laylatul qadr mu def ko li nga xamante ne mooy weeru koor mu wàccee ci alquran kon xam nga ne weer bi dafa ànd ak yërmaande borom bi subhanahu wa taala donc yow mi woor ba ngoon jot nga xam ni yow mii kat man tey journée bi li ma ci def nii neexul borom bi subhanahu wa taala fexeel ba lendemain bi li nga ciy def na neex borom bi subhanahu wa taala yow daal bul mësa nangu ni yow 30 jours yëpp liñ ciy def du neex borom bi subhanahu wa taala te tamit famille yi heure ndogu yi yonent bi nee na bokk na ci ñuy yéexal ndogu ñuy gaawal ndogu yi te di yéexal li nga xamante ne mooy xëdd gaawal ndogu nag nekkul rek yow da ngay toog ba 18h nga ndogu nekkul loolu comme nga bàyyi ba li nga xamante ne jant bi fenk na nga ndogu te booy ndogu kat na nga ndogoo li nga xamante ne mooy tàndarma moom lañ gën a sopp bu fekkee amuloo tàndarma mën nga jël ndox mais nañu gis nit koo xamante ne dafa woor ba ngoon jot day dégg allahu akbar tarul sax ñaan du sax wax bismillah jël café ak mburu commencé yow da nga woor ndax da nga xiifoon wala yow sa woor bi wallahi bu dee borom bi subhanahu wa taala rek moo tax heure ndogu ngay gën a yàkkamti mais doo ko yàkkamti pour lan feesal sa biir danga koy yàkkamti ndax di ñaan borom bi subhanahu wa taala parce que borom bi nee na waxtu woowu duma ci delloo doa nag nekkul ni dangay ñaan tey rek mu accordé ko yow jullit bi am na lu nekk ci yow loo xamante ne il faut que borom bi subhanahu wa taala dindi ko purifier sa âme setal sa ruux ba nga xamante ne ba pare ni nga koy ñaan mu mën la ko nangul am na ñaan yoo xamante ne nag su xamee ne bu la ko joxee fii du la jëriñ dara daf la koy dencal ba keroog yomal qiyaam foofu nga xamante ne am na fa njëriñ mu jox la ko moment de rupture yi lañ leen di ñaan te bul ñëw rek jël tàndarma benn lekk ñaar nee na ñett ngay lekk 6 mën nga lekk daal nombre bu la neex mais bul ñëw rek nga commencé li nga xamante ne mooy lekk te waxoo bismillah jëloo tàndarma wala jëloo ndox te bu ñuy dagg tamit suñuy koor waxtu diggante avant ñuy julli timis avant ngay julli bu ñu noddee avant ngay julli waxtu boobu du'a yëpp borom bi subhanahu wa taala daf koy nangu te nañu bàyyi di togg yu bari yoo xamante ne kat duñ ko mën a lekk togg yoo xamante ne amaluñu benn njëriñ ñuy gis benn famille 4 personnes togg boo xamante ne koñ bi yëpp mën nañ ci lekk te boo paree loolu yëpp doo ko mën a lekk parce que boo ndogoo rek jeex na lekk yooyu on est obligé def ko ci frigo wala nga tuur ko te kat amaan na am na sa mbokku jullit bu nekk ci côté te amul lu mu lekk nañ leen di xalaat loolu ñu jàppalante ci weeru koor bi jigéen ñi jàppale góor ñi ci weeru koor gi ci seen habillement ci li ñuy sol parce que woor ba ngoon jot jigéen romb la yàqal la ko tamit fitna boobu ñuy yee nañ leen ko di moytu woor ba ngoon jot amoo dara benn tiyaaba ci borom bi subhanahu wa taala yow nga rey sa bopp rek ci sonn ci xiif ak mar nañu xam ne nag loolu du loo xamante ne moo ñu gënal donc nañ leen di moytu bàkkaar yi moytu nekk ci deru nit ñi moytu di wax lu dul dëgg moom même bu dul weeru koor borom bi subhanahu wa taala bëgg ko parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee kat ne ko jullit ndax dina mooy borom bi subhanahu wa taala mu ne waa dina ko mooy mais waxtu ba mu koy def kat imaanam dafa wàccoon ñu ne ko jullit bi ndax dina sàcc wala yu demee noonu mu ne waaw mais waxtu ba mu koy def imaanam dafa wàccoon ñu ne ko ndax jullit dina fen mu ne jullit du wax lu dul dëgg kuy wax lu dul dëgg kon doo jullit bokkoo ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ngay dund te bokkoo ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yow ban xeet nga bokk donc yow mii di jullit na nga xam ne borom bi subhanahu wa taala bëgg na la lool fonk na la lool ba jagleel la weer boo xamante ne kat boo defoon bàkkaar yu tolloog montagne nga sukk tuub boo xamante ne dafa dëggu si yow moom borom bi subhanahu wa taala daf la koy jéggal kooku nga xamante ne nag moo ñu mën a jéggal bàkkaar yooyu yëpp kon kooku amul luñ ko war a fayee lu dul nekk ci li nga xamante ne moom la ñu jagleel te moytu lépp loo xamante ne kat moom moo ñu ko tere. na tamit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy wax ci ay xadis mu ne yow mi nga xamante ne dangaa woor ki nga xamante ne woor na wala woorul ñëw bëgg a yee fitna ci yow bëgg laa merloo wala bëgg la wax lu la métti wala bëgg la yëngal rek mu ne nanga ko ne inni saa'im damaa woor
bul mësa nangu kat sa moromu jullit ñëw tooñ la nga mer fayee kook moom non bul fayantoog moom wax ko ni dama woor ne ko inni saa te nag du'a bi nga xamante ne moom la ñu fàttewul du'a bi nga xamante ne mooy booy dagg koor moom ngay wax zahaba zama'u tallatul uruq wa sabata al ajru insha allah du'a boobu nañ leen koy wax bari na ay du'a nag mais ku ci nekk rek na nga jàng du'a boo xamante ne yow wóor na la kat ni ñaan bii dafa saxiix ñaan boo xamante ne dafa jóge ci yonent yi wala borom xam-xam yi ñoo ko wax mais bul dégg benn du'a ci télé bi rek nga commencé naan bii kat baax na moom laay wax te defe naa ne ñun peuple bi dañoo tàmm loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi waxaat ni man sawma ramadanan imanan wa ihtisaban ki nga xamante ne dafa woor weeru koor te borom bi subhanahu wa taala rek moo tax borom bi dina ko jéggal bàkkaaram yi weesu yëpp ci ginnaawam donc nañ xam ne weer wi farata la ci ñun woor bi farata la ci ñun def lu baax farata la ci ñun kon nañ leen def lu baax ndax ñu bokk ci ñi nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala dina leen baal seen bàkkaar yu weesu yëpp te li ci seen kanam ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim habillement yi ñu jël ci weeru koor bi ngalawaay ñun soxna yi buñ ko mës a changé nañ continuer parce que tey boo génnee nga gis peuple bi da ngay kontaan dangay gis ne jigéen ñi dellu nañ ci seen culture yaa ngi gis ne yaa ngi dégg alquran partout yaa ngi gis góor ñi sol lu rafet macha allah di dem jumaa di naafila lan moo tax yéen après ramadan loolu du continuer ñu xam ne ñun kat kon que ñun dem nañ ba conscient que ni loolu moo ñu war donc lu ñu war loolu nañ xam ne wareef la ci ñun ñu koy continuer yow mi di soxna si habillement yu culturel yi nga commencé sol continuer ko sol ngay muur sa bopp ngay sol des habits décents yow mi nga xamante ne tamit yaay ko góor yaa ngi dem juma chaque instant rek boo déggee nodd yaa ngi dem juma am na sax ñoo xamante ne weekend bi duñ def dara mais dañuy dem ci juma di jàng alquran wala ñu toog fa di wird wala ñu toog fa di tudd yàlla macha allah loolu lan moo ko gën a rafet donc nañ leen koy continuer buñ ko yemale rek ci weeru ramadan donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm lépp lu fi jub ñu xamante ne ci borom bi subhanahu wa taala la lépp lu fi dëng ñu xam ne ñun la ak suñu matadeeg suñu ñàkk xam-xam di leen sant di leen gërëm di leen wax ni macha allah ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala nangul ñu suñu koor bépp jëf bu baax buñ ci def yal na ko suñu borom bi ful ba ñu gën a yokk suñu ay xasanaat te mu bañ a nekk suñu koor bu mujj di ñaanal ñi nga xamante ne nag ñoo fi nekkoon daaw te nekkuñu feren borom bi subhanahu wa taala yërëm leen te jéggal leen ñun ñi fi nekk nga xam ne borom bi may nañu chance ñu fekkeewaat lii ñu tuub jëmale ci borom bi subhanahu wa taala parce que tuub moom du wees yéen a ngi ci doon ànd ak seen mbokku Fatima Zahra ci seen chaîne YouTube jottali rek te bu leen fàtte nag abonné ak di partager ak ngeen bës cloche bi ngeen xam ne lépp luñ ci dugal rek di ngeen ci mën a jot incha allah salaamaaleykum.